Mbacke Sarr wala nga jàngi xamoo dara bëgg mbalalal boo génnee di wax naan alxuraan bi ngay jàng sax xamoo lu muy firi alxuraan bi ci boppam xamoo ko yenn parti aaya ngay jël rek parce que moo la arrangé nga dagg ko ñi ngay waxal xam nga ni jànguñu amuñu xel dangay profité ci panafricain yi bañ bu ñu bañ arab làkk arabe ak yooyu jàpp ni arabe yi lii la lii la fàtte nañ ni sax jéemuñu sax fexe xool naka la ñuy tàqalee seen manière arabe ak manière l'islam ñu bañ koo boole ok yow da nga bañ arab bañal arab yaa xam bañal naar mais lu ci yoon alxuraan lu ci yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme fii la juumee beneen bi mu ne ittabiu ma unzila ilaykum min rabbikum yaakaar naa aaya boobu la indi suma juumul mu ne na ngeen topp lu yàlla wàccee ci yéen loolu la wax loolu ban wutal am ak topp sunna yàlla mu waxaat wa atiu llah wa atiu rasul na ngeen topp yàlla topp yonente bi léegi looy toppee yàlla mooy waxam looy toppee yonente bi waxam ak jëfam yàlla jëfam gisoo ko mënoo ko gis mais yonente bi jëfam gis nga ko lu tax doo boole aaya yi gis nga réer fu mu toll mënul sax ahlu sunna wal jamaa dañuy boole aaya yi ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ni aaya day ñëw beneen aaya firi ko aaya day ñëw di leeral ab aaya day ñëw di leeral ab aaya yàlla lu mu utiliser baatu rusul du jeex ci alquran ba pare namm ci malaaka yi loolu du jeex ci alquran bëri na ci ay saar du jeex comme gis nga parce que moom day jël tradition ba mu jël moom bañ na tradition wu saxaaba yi nee na tradition wu saxaaba yi nga xam ne ñoo dund ak yonente bi nañu traduire alxuraan firi ko ci yoon yu mu jaar ba ñëw wérut moom loolu la wax nee na wérut yoon yooyu moom wóoluwul yoon yooyu léegi xoolal fu mu jëlee fu mu deelee boobu tradition français la jël waa ji ne ko rasul mooy yonente bi donc am na nag tuuti ñu wax loolu jum foofu moom boobu la dem jël bàyyi na tafsir ibnu abbas ibnu masud nee na non yooyu du dara yooyu chaîne yi waaw chaîne yi fu mu jaar ba ñëw léegi tradition français bi nga lire Mbacke Sarr kat boo ko bind boo demee Jean la boo demee kenn xamul benn waay la rek boo xam ne moom dafa toog traduire ko ci jamono ji la ko traduire yow ci ngay dellu di solal nit ñi mu ne ngeen taf photo Mbacke Sarr waaw dina ci baax nag mbokk bu ko mën a taf dina ci baax Mbacke Sarr moom taf ko day am solo quoi kàddu yi boo ko mënee taf sa écran wala kenn ci mbokk yi foofu rek xaw ma nag. yenn saa yi ay daggit lay jël rek. te il n'est pas honnête. soo delloo si alxuraan yenn aaya yu bëri. masalan suratul nisa aaya 130 bi suñ borom mi ngi wax foofu wa qad nazzala alaykum fil kitab an ida samihtum ayati la yukfaru biha wa yustahzaw biha fala taqudu mahum hatta yaxuudu fi hadithin gayri fi hadith ñëwul gis nga fi hadithin gayri kon askan suñ borom si ay yu bëri wala saar yu bëri sax askan nee na xadis keneen si ay nit quoi askan nee na ko ay nit nee na naka noonu tamit soo delloo nee na boo leen gisee ahlul bidaa ñuy nekk seen i bidaa wala si ay yàlla nee na bu leen leen jege bu leen toog ak ñoom lu dul dañoo dem ci beneen waxtaan bu bokkut ak loolu comme yàlla foofu tudd na xadis te ñu muy waxal moom mooy ay nit waxul sax waxu yàlla te yàlla xadis foofu xadis la wax naan même soo delloo suratul tahrim yaa ustaas suñ borom tamit mi ngi askane loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa is asarra nabi ila baadi azwaji haditha gis nga ak yeneen yu bëree bëri te foofu même soo leen laajtee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban xadis la doon wax ak ñoom ñu naan la déedéet loolu secret famille la xaw ma seen yoon nekku si et cetera alors que dañuy door rek parce que xam nañ que loolu dafa aju si lu xaraam wala si lu dagan wala si lu xaraam moo tax suñ borom duñ ko nettali tamit effectivement ku dellu si sunna yëpp dinañ la leeralal loolu yëpp Allah mustaan ay da ngay waaru ko macha allah am na solo alors ñaari aay yu mbokk mi ni yoo xamante ni barakallahu fiihi yàlla tudd na fa xadis te du waxu yàlla indi na fa mooy aay bu wax sànq ak aay bi asarra nabi ila baadi azwaaji xaditha yàlla ba muy wax ak yonte ba muy wax ak ñenn di waxu privé ay soxnaam mu nekk waxtaan xadis yaa itina xadis
te du alxuraan naam barakallahu fi naam amiin wa iyaak aywa وهل xadiisu أتاك Muusaa حديث aussi naam وهل أتاك حديث موسى نعم هل non أتاك kii da nga حديث naan moom ba est-ce que amul beneen Okay, alxuraan dudul bu wuteeg jàng suñu alquran. alxuraan bi quoi نعم wala Oustaz maa ngi waaj fi yéegee feneen fii moom réseau bi day daw rek. اوكي اوكي léegi نعم Oustaz gannaaw man wax naa ba pare mën naa wàcc pour ñeneen keneen ku bëgg a yéeg ak yooyu noonu comme ba ci place beeg yooyu noonu. naam comme ñu xam naa bu minuit yu jotee ñu tëj naam kii mbokk mën nga ñëw benn waay mën nga ñëw waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam Sànq yaa ngi doon expliquer peut-être ci wàllu ay yenant bon amul rapport trop ak débat bi mais dañ ci amoon benn genre sujet bu mel noonu sànq le fait que yenente yi suñu mbugalee seen xeet est-ce que ñoom ñooy ñaan ñu mbugal leen wala yàlla moom mooy ñëw pour décider mbugal bi ci xeet bi quoi parce que dañu amoon benn sujet bu mel noonu sànq ci wàllu ndax nit ki mën na am na droit ñaanal ay noonam alkangeeg yu mel noonu daal loolu benn la ak ñoom coraniste yi nan la ñuy def ak maanaam sababu nuzul yi ak siira comme que duñu jël leneen lu dul alquran. naam bu dee barakallahu fiik bu dee laaj bu njëkk bi la ñaar yëpp sax na yàlla léeg-léeg day mbugal ay nit ci ñaanub yonent yaakaar naa suratu nuux dafa ñaan rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaara yàlla nuux ci boppam moo ñaan na yàlla bul bàyyeti kenn ñi yéefar yi bu kenn dese ci kaw suuf boo leen fi bàyyi de duñu def lu dul di réer say jaam ak di jur ay kàccoor ay yéefar yu mel ni ñoom yàlla nangu ñaan boobu daal di buggal xeetu nuux ci la wàccee ndox mi ci la wàccee ndox mi wàcc daal di leen buggal comme fii yàlla tontu na mbugal na xeetu nuux ci ñaan bi nga xam ne yonte yàlla nuux moo ko ñaan am na yeneen tamit mbugal yoo xamante ni yàlla moo koy décider du yonente yi ñoo koy décider yàlla moom mooy décider loolu lu ci mel ni mbugal bu mu mbugal waa Luut ak bu mu mbugal yeneen xeetu yàlla expliqué ci histoire yàlla moo xool nit ñi jot na mu daal leen di mbugal naam ku ci mel ni yonte yàlla Luut yàlla moo ko xam ne day mbugal ñi mu génnee leen dañu génn moom ak i doomam ak i njabootam ba mu des soxnaam yàlla daal leen di mbugal comme ñaar yëpp day am ñaar yëpp day sax na ci alxuraanul karim ñaareel bi mooy kanta alxuraanu yi naka la ñuy def ak lan siira ak lan la wax ak asbaabu nuzul ay non asbaabu nuzul yi ñoom duñ ko jël parce que ñoom nee nañ nu ñu weddee xadis noonu la ñu weddee asbaabu nuzul yi parce que nee nañ asbaabu nuzul yi ci ay xadis lay jaar ci ay chaîne lay jaar lu ci mel tafsiru tabari ak yeneen tafsir yooyu yëpp ci ay chaîne lay jaar loolu muskila la loolu tam beneen problème la ndax saar yu bari daa am contexte bu mu wàccee xam nga nag boo xam ñoom asbaabu nuzul lañ koy tudd wala déet bu ñu saxalee asbaabu nuzul rek mooy saxal nañu xadis parce que asbaabu nuzul ñëwul ci alxuraan mooy lan moo tax saar bu wàcc xaw ba xam nag dégg ngeen benn yoon fu Mbàkke Saaxu tuddee loolu fekkee am na loolu moom contradiction la loolu radd bu dëgër la seeni contradiction maanaam asbaabu nuzul mooy sababu nuzul lu ci mel ni alkaafiruun suratul kaafiruun la moo tax mu wàcc yëfaru màkka yi ñoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba ñu maslaa ak yonent bi ginnaaw ba ñu defee seeni pexe yépp sottiwul ñu dem ci yonent bi ne ko dañoo bëgg léegi ñu signé benn pacte ñu jaamu sa yàlla at ba ca topp ñu jaamu suñuy yàlla at ba ca topp ñu dellu ci sab yàlla at ba ca topp ñu delluwaat suñuy yàlla maanaam ñu jàppee ko noonu daal ci la
kaafiruun wàccee ay yoo xam ne am contexte naam beneen bi mooy fii beneen radd am na fi mooy suratul mujaadala laqad samia allahu qawla tujaadiluka an ahliha yaakaar naa su ma juumul laqad sami'a Allahu qawla tujaadiluka fi zawjiha yàlla dégg na wax bi nga xam ne waa ji mu ngi ko doon wax ak soxnaam xam nga saar bi foofu la looloo tax mu wàcc benn waaye bu doon wax ak soxnaam léegi saar boobu loolu noonu naka la ñu xamee ni histoire bi naka lañ ko xamee ndax ñëw alquran yi loolu quran dañuy saxal loolu wala déet ndax aay boobu saar bu daf bu wàcc mu jaadal mooy waa ju doon discuter ak soxnaam di échange ak soxnaam ba am kàddu yu ëppal yu mu génnee alxuraan wàcc bu ñu gëmee ni saar boobu xam nañu saar bi am na histoire bu tax léegi histoire bi dañ koy weddi wala déet parce que histoire bi ci ay chaîne la jaar de yàlla détaillé wu ko ci ay chaîne la jaar histoire boobu yàlla détaillé wu ko ci ay chaîne la jaar dañ koy gëm wala déet léegi suratul kaafir la moo tax mu wàcc sabab bi léegi bu fekkee am na benn buñ ci gëm rek mooy màbb nañ la ñu weddi woon yépp ci mboolem xadis mooy par force dañuy nangu xadis ni ki noonu suratul kawthar lu tax mu wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono bi nga xam ne doomam Ibrahim génn àdduna Khadija génn àdduna bàyyi taxam génn àdduna ñu mu gënoon a bëgg ak ñu ko doon gën a jàppale génn àdduna ñu ne Muhammad kat perte na deseetul dara kawsar suratul kawsar di ko bëggalee li nga xam ne mooy ndoxub kawsar qul wallahu ahad la moo tax mu wàcc dafa am contexte yahudi yi ñoo ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaye sa yàlla bi ngay wax ñu nu mel yàlla mu ne qul waxal allahu ahad yàlla kenn la allahu samad ba ila axirihi lii tax beneen question bu am solo bu mbokk bi laaj la lii mën nga leen koo raddee bu fekkee am na benn sababu nuzul bu ñu gëm rek mooy sababu nuzul lu tax contexte bi tax saar wàcc wala aaya wàcc nekkul ci alxuraan loolu xadis moo ñu ko nettali naka la ñuy defar كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.